Ouais. Combat. Combat. ñi tuut tànk ba léegi fi lañ ko mës a jullee muy suñu juma HLM Néma bi di ziar mbokk yëpp nag ñi ñu bokkal julli gi imam bi ñi ànd ak moom ci yor jàkka ji di fi def liggéey bu am solo am mbégte rek nekk ak samay mbokk parce que julli moom foo ko bokk ak say mbokk jullit rek baax na waaye bokk ak say mbokk deret say mbokk dëkkandoo dafa am solo kon di leen ziar ñoom ñi Sénégalais yëpp nag une bonne fête de Korité ñaan yàlla mu may ñu fekkewaat ko ay déwén yu bëree bëri mu ànd ak dal ak tey ak jàmm yu bëri ànd ak mbébét yu sotti ànd ak lii nga xam ne mooy naalu président Bassirou Diomaye Faye ci réew mi ak man li may liggéey ci sama gouvernement yàlla may ñu ci ay progrès yu ama sama dafa am yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko teel a ŋàññ wala mu sib ko wala mu araamal ko sax ndax day yàq ci société lu bëri yëpp nag day jëm ci yéene boo seetee li mu wax yëpp day jëm ci yéene li jóge ci njort bu ñaaw loolu defe naa tey ku xool Sénégal ni muy doxee di nga xam ne bëri na lu yàqu loolu ko yàq ku xëy xool ku la neex jotewu leen dara nga fenk lu la neex ci moom teg ci deram bis bu ne yaa ngi xool foo koy jaare ba gis lu ñaaw wala lu bon ci moom teg ko moo tax xutba boo xam ne xutba d'actualité la bu méngoog suñu jamono kon ñu ko ci gërëm ñu ko ñaan yàlla mu yokk xam-xamam yokk wér-gu-yaram ba liggéey bi mu taxawee mun koo continuer ànd ceeg mboolem seen ñi yor jàkka ji bu loolu weesoo nag ma bëggoon a délivrer message bu ndaw askanu Sénégal ndax dafa am liggéey bu ñu sumb ma yàgg a wax nag ni liggéey bi du suñu liggéey liggéey bi bu sottee Sénégal yëpp la sottee liggéey bi bu doxee Sénégal yëpp la doxal bu progrès amee ñëpp a koy bokk progrès mënul am ma bokk ak waa HLM Néma kese wala waa sama kër kese waaye Sénégal yëpp a koy gis moo tax démocratie nag kujje mënu cee ñàkk démocratie ak kujje ñoo ànd société mënoo muusa ki waane ba ñëpp dëppoo xalaat dina am ñu gisul ñu bokkul gis-gis ak ñi ca des ñu ne nag ci société moyen bi gën a yomb loolu ñu àtte ko te du gànnaay du génn comme dans beaucoup de sociétés mooy nañu fexe ba créer des espaces de liberté politique liberté d'association ak yeneen ak yeneen ba nit ki kenn ku ne li nga xam ne àndoo ci nga mun koo génne mais sans mu doon loo xam ne day andi fitna ci réew mi loolu mooy démocratie kon kujje mënul ñàkk te nangul nañ ko ñëpp ndax ñun kujjee ñu andi fii ñu nekk nii waaye kujje gi na doon ci lii ma gis ni d'accord ma ci ndax baaxul ci réew mi wala am naa geneen xalaatin waaye mu bañ a doon loo xam ne noonoo personnel la parce que loolu amul njëriñ te koy def it du la yóbbu fenn soo seetee da lay gën a wàcc rek mooy li imam bi wax léegi waaye ki nga xam ne li ngay def sell na ci yow li ne sa xol sell na yàlla koy mottali boppam te yàlla xam ne lu ne ci xol yi kon ñu rafetal kujje gi benn bu loolu weesoo la ñuy liggéey ñun dañoo xeex fukki at am lu ñu waxanteeg Sénégal yi wax ji weesuwul patriotisme mooy bëgg sa réew bëgg sa réew nag dafa yaatu waaye li ci gën a gàtt mooy saa su ne nañu xool lan mooy njëriñu réew mi balaa ñuy seet suñu njëriñ individuel bu ñu demee ba xam ne lii ma bëgg bu ma ko amee man it du njëriñ ci réew mi nga war a choisir li gën ci réew mi patriotisme day dugal it kenn ku ne li nga xam ne moomoo ko wala mbooloo mee ko bokk nga maanu ci ba doo ci jël loo moomut kenn ku ne boo demee ba war a xaatim dara donte yaa ngi ko war a xaatim sa digganteeg waa bitim réew donte andi nañu alal gu dul jeex mais mu leer ne lii may xaatim
ñee jóge fële lañ ci am waa Sénégal duñ ko ci am nga ragal ci sa borom seet ci askan wi rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy liggéey tey xale yu ndaw yi nga ne lii duma ko xaatim loolu dam ko tënk rek mais gën naa yaatu loolu suñu xeex weesuwul souveraineté mooy ñu fexe ba réew mi ñu téye ko ndax réew moo xam ne koom gi boo ci jëloon téeméer juróom-ñett fukki wala juróom-ñaar fukki nekkul sa loxo réew moom da nga faa dëkk rek waaye moomoo ko te loolu lañ fi fekk ci suñuy ressources naturelles ci suñuy marché public ak yeneen ak yeneen ñu ne donc loolu bokk na ci di gën a xóot ci li taxoon ñu jóg ñu ngi ci nag defe naa kenn ku ne gis na jéego ñu ciy teg souveraineté dafa am solo mooy tax nga mën a jël say décision te kenn du la imposer démb gis naa ci benn article ñu ne benn réewu Europe dafa ne ñun loi bi ñu wootee temps yi la jëmale ko ci li may bañ a tudd métti na leen métti goo xam ne nee nañ seeni financement sax ba matul dañ koy dagg ma ne bu ma delloo Dakar dinaa proposé ñu bind ko ne ko yow ak sa financement yëpp dem leen ngeen bàyyi ñëw suñu réew ñun ñu compter li ñuy def mais loolu dafa am lu mu ànd ak la souveraineté a un prix man foofu laay waxee ak Sénégalais yi souveraineté dafa am njëg olof dafa ne ki ëmb sa sànqal moo ëmb sa sa sutura bu dee yow dañ lay abal ay gët fañ lay joxoñ ngay xool moo tax combat souveraineté boobu ñun sénégalais ñoo ko war a porter te liggéey moo koy andi wàññi coow li wàññi xiroo ngaayo gi te jublu ci liggéey réew lu koy changer structurellement en profondeur du mbirum ñetti weer du mbirum ñetti at waaye li am solo mooy est-ce que ñi ngi teg mbir mi ci yoon fan lañu jëm dans 5 ans fan lañu jëm dans 10 ans loolu moo ci am solo kuy tabax kër boo xoolee fondation bi ñu ne la 10 étages la ñu war a tabax boo ñëwee gis fondation xool fer yi ñu ci def xool béton bi ñu ci def di nga am yaakaar ni kii mun na dem 10 étages kon nañu ànd ak tey ak dal te ñu jëm ci liggéey parce que chance bi bu ñu rëccee lii nga xam ne refondation Sénégal la refondation structurelle moo tax man waxuma alternance dama ne alternative loolu dafa laaj ànd ak tey ak dal ànd ak résilience ak endurance ñu jublu ci liggéey bi li ñu dëgmal nag changement structurel boo gis dafa ànd ak léeg-léeg ay soubresaut ni nga ko xalaate woon yëpp mun na bañee dem ne noonu te li ci ëpp ci nit la du ci gis-gis bi du ci programme bi mais ci nit lay doon waaye loolu daf ñu war a gën a renforcer boo xoolee àdduna bi yëpp réew yëpp day am li ñuy wax révolution am contre révolution am seconde révolution yooyu yëpp day am parce que doo ñëw rek lépp ñoŋe maintenant à la pratique ngay gis di noddanti muy ci nit ñi muy ci doxalin bi muy ci jëfin bi waaye li am solo mooy est-ce que fondamentalement li taxoon ñu jóg changé na ci suñu gis-gis suñu gëm-gëm ak suñu jéego yi ñuy dox loolu moo ci am solo kuy natt foofu nga koy nattee donc souveraineté lu am solo la àdduna boo xoolee ni mu doxee ak crise mondiale yi am gis ngeen tey li xew diggante Iran ak ñi ko song li xewoon diggante Russie pétrole bi léegi egg nañ presque $110 baril loolu yëpp lay changé engrais sax pour nga am ko léegi dina jafe ci mbay mi te jamono jooju moo tax keroog ma annoncé ni dañuy delloo siwaat ICS ba moom ko ndax ñoo ngi dem importer engrais Russie di ko importer ci réewu naar yi engrais azoté beeg ñoom seen te jamono jooju amoon lañ ko mën a defee fii ñu koy génne di ko yóbbu ci yeneen réew combat souveraineté boobu man ci laa woo Sénégal yi ñu def bloc derrière le gouvernement si on gagne ce pari là Sénégal dem na définitivement donc suñu gagné pari boobu le troisième élément bi di ñëw mooy prospérité mooy fexe ba alal gi parce que alal balaa nga koy séddale da nga koy dajale il faut d'abord nga dajale alal doo ko mun séddale waaye fu dara newul mënoo séddale kon suñu créer prospérité bi doog a xalaat nag séddale mu doon séddale gu mandu mooy du féete boor duñ ko jox ñenn rek ci Sénégalais yi parce que ñoom ñoo am possibilité jege kilifa yi wala ñoom ñoo am entre gens wala ñoom ñoo mën a def seeni manipulation mais ñu fexe ba Sénégalais bu nekk ba ci génération yi ñëwagul sax mooy loolu ñu naan fonds intergénérationnel nga am loo comp denc foofu ba génération yi di ñëw dinañu am benn couverture du mujj bi nag mooy justice réew bu amul justice mënul dem justice nag lu yaatu la justice ci activité économique yi justice ci société bi justice ci état bi mais réew mu amul justice mënul dox mooy kenn ku ne
bu dee wàcc nga yoon ba mu fës ni wàcc nga yoon. li bon mooy ñuy fenkal nit ay dossiers yu amul waaye nit ku wàcc yoon ba mu leen ni wàcc nga yoon li yoon wax ñu teg ko sa kaw. réew mu la ëppale loolu moo la gën a jag waaye réew moo xam ne nit mun na def lu ko neex parce que jàpp na ni après mën naa dem naxanteeg Masamba wala ma Demba wala ma dem làqu ci gannaaw diw dara du ma dal. néew du doole bi moom lu mu def ñu teg ko di sénégalais yi naan ku sàcc ganaar ñu tëj la 5 ans ku sàcc ay milliards ñu jox la liberté provisoire nga dem toog sa kër. loolu tànk mi ngi am réew mi mënul dox te ñun dañ ci am responsabilité. dara warul tax ñuy protéger ay nit yoo xam ne def nañ lu ne fàng rawatina nag ci alalu réew mi. stratégie politique warul tax bëgg ay voix warul tax. man yàgg naa ko wax sama rakk ma bokkal ndey ak baay bu jëlee alalu réew mi na dem diglante ko ak réew mi bu dóoree ku mu warul dóor wala mu rey ku mu warul rey na dem diglante ko ak yoon. du ma ci intervenir li ma ci mën mooy dinaa ko seeti dinaa ko nemmeeku dinaa jàppale njabootam dinaa ko wutal avocat waaye du ma ci intervenir na yoon def li mu war a def. réew bu dajale loolu réew moom ala kulli xaal kenn mënu koo tee dem. ma daaneel daal ci lancer un appel aux Sénégalais ñun dañoo bëgg conscience citoyenne parce que am na niveau conscience citoyenne boo xam buñ ko amee rek dara mënatuñoo téye. àdduna bi dafa nekk ci changement bu profond ñi am doole ci àdduna ñi ngi jàmmarloo di dóorante di reyante parce que diggante puissance yi nga xam ne ñi ngi yéeg di am doole ak puissance yu ndawaan yi nga xam ne yu intermédiaire ak ñun ñi nga xam ne existé wuñu sax ci carte géopolitique bu àdduna. ñun ñoo war a xam ni ñu lekk ba lu mat 30 millions de personnes dee fa parce que amuñu lu ñu lekk tey c'est devenu la première puissance économique du monde. est-ce que Chine di nga dem fekk fa coow wala wax ju bëri déedéet chinois dañuy liggéey 24 heures sur 24 avec une discipline extraordinaire moo tax kenn mënu leen téye. tubaab yi ñoo ñu gën a développé foofu waaye boo demee xool tubaab ni muy liggéey nga natt kook ñun même ñi émigré sax bu ñu ñëwee dañuy changer façon de travail. kon ñun ñoo war a jël conscience ñun loolu la ñu woo Sénégalais yi. lañ ci war nañ ko def mooy jiit yu jub jiit yu bëgg réew mi jiit yu sellal ci ni ñu yore alalu réew mi loolu moom dañ ko def ba mu mat sëkk. te ñu xam ni dañoo bokk ci entité bu tudd Afrique rawatina Afrique soowu jant muy Afrique de l'Ouest dina jafe ñu dem te ànduñoo ak ñooñu. damay faral di wax ni développement mun na nekk ci réew bu ndaw bu ne bu dee defar nga li nga war a def waaye puissance munoo ko am. dans un pays de 196 km² pour 18 millions d'habitants. Puissance dafa laaj territoire mooy suuf su yaa laaj population nga am marché loolu ci CEDEAO lañ ko mën a amee. donte problème yi bëri na ñi jiite léeg-léeg demuñu ci direction bi ñu war a dem waaye ñun peuple yi ñoo war a porter unité boobu nga xam ne lu war la suñu diggante ñun biir Afrique ba am doole gi ñu war a am peut-être dans 10 ans dans 15 ans fu ñu wootee ci àdduna woo ñu ñëw toog ñu nit. Donc je vous remercie pour ces questions. Je voudrais d'abord à l'entame de mes propos, me réjouir d'être là aujourd'hui, de pouvoir partager cette fête avec l'ensemble des Sénégalais, mais en particulier ma ville, Ziguinchor, mon quartier, les HLM, d'avoir ce privilège de prier ici, à côté de mes proches, de mes amis d'enfance, de mes parents, de mes voisins, de souhaiter à tout le monde une très bonne fête de Korité, à tous les Sénégalais au monde entier, une très bonne fête et d'adresser nos prières et nos vœux, que nous puissions le revivre encore des années et des années, dans les mêmes conditions de quiétude, de paix et de tranquillité, de prospérité également pour le pays. Je voudrais également adresser mes salutations à l'ensemble des guides religieux de ce pays. Aujourd'hui, nous célébrons une fête religieuse qui est la consécration d'un mois de pénitence pour nous musulmans. Pour nos amis chrétiens, il reste encore quelques jours. J'en profite en tout cas par anticipation pour leur souhaiter également une très bonne fête, une très bonne fin de carême, une très bonne fête de Pâques. Adresser mes vœux à l'ensemble des musulmans, mais l'ensemble des guides religieux, de tous les guides religieux réunis, les guides confrériques, les guides de structures, d'associations religieuses, les imams, les prédicateurs, les enseignants. Je leur souhaite à tous, les prêtres, tous une très bonne fête. Féliciter également l'imam pour la qualité de son sermon. Il nous a entretenu de mots sociétaux extrêmement prégnants
dans notre société actuelle, telles que la jalousie, l'envie, la médisance, sur des bases qui ne sont pas souvent fondées. Et aujourd'hui, si on voit ce qui se passe dans notre société, facilité par des outils et des instruments comme les réseaux sociaux, évidemment, ça remet au goût du jour le sermon, l'excellent sermon de l'imam, et nous nous approprions ces considérations. Dire aussi que le Sénégal est un pays de liberté. La liberté ne veut pas dire le libertinage. Ça ne veut pas dire que chacun peut faire ce qu'il veut. Un pays de liberté, liberté encadrée par des textes, des lois. La Constitution elle-même d'abord, des textes de loi et des textes réglementaires. Parmi ces libertés, il y a la liberté d'association, il y a la liberté politique, les libertés politiques. Et nous reconnaissons cette liberté à tout le monde. Nous-mêmes avons joui de cette liberté, continuons à en jouir, c'est pourquoi nous sommes là en train de parler. Nous avons pu en jouir en étant dans l'opposition. Nous la reconnaissons à tout le monde. Et nous sommes là en tant que tenants du pouvoir actuel pour garantir ces libertés, mais sans excès, sans exagération et sans conséquences dommageables sur la paix et la sécurité sociale. Et c'est pourquoi je voudrais lancer un appel à tout le monde, à la sérénité, au sens de la responsabilité. Nous sommes tous Sénégalais. Chacun a le droit de s'opposer par les idées, de marquer son désaccord par rapport à des politiques publiques, sans pour autant que ça prenne certaines formes, parce que ce ne serait pas tolérable. Et nous sommes là pour assumer nos responsabilités aussi de garantir, aussi bien pour ceux qui sont avec nous que ceux qui sont contre nous. Nous ne faisons pas de distinction. Nous avons la responsabilité de préserver un certain nombre d'éléments importants pour le pays, notamment pour sa stabilité. Lancer un appel aux Sénégalais. Nous avons démarré un travail qui n'est pas un travail simple. Mais j'ai rappelé que le fondement de notre combat politique, c'est d'abord le patriotisme. Le patriotisme, c'est aimer son pays, plus que soi-même. Être prêt à tout donner pour son pays. C'est extrêmement important. Le patriotisme, ça signifie ne pas s'approprier ce qui appartient à la collectivité. Défendre les intérêts du pays. Vaille que vaille, quel que soit l'interlocuteur que vous avez en face de vous, et quel que soit le pays d'où il vient, sa puissance financière, économique, c'est de défendre d'abord les intérêts du Sénégal. Ne n'apposer sa signature que quand on est sûr que les intérêts du Sénégal sont saufs. La souveraineté ensuite, c'est extrêmement important. Un pays qui n'a pas les moyens de sa souveraineté ne peut pas être un pays indépendant. Il faut qu'on soit très clair avec les Sénégalais. Souvent, on réclame beaucoup de choses. Les Sénégalais, entre guillemets, certains d'entre nous, vont au-delà du patriotisme et de la souveraineté. Ça prend une forme même de, excusez-moi du terme de parler de suffisance. Nous sommes, c'est bien. Mais il faut avoir les moyens de sa souveraineté. C'est extrêmement important. Quand vous dépendez trop de l'extérieur, vous êtes difficilement souverain. Et des pays ont démontré à quoi ça sert la souveraineté. Aujourd'hui, si vous voyez un pays comme l'Iran, qui malgré presque 40 ans d'embargo, de toutes sortes de persécutions, résiste encore, c'est que l'Iran a créé les conditions de sa souveraineté. Sa souveraineté technologique, sa souveraineté économique, sa souveraineté militaire, ainsi de suite, ce qui lui permet aujourd'hui de résister. Il nous faut travailler à construire cette souveraineté. Elle ne se décrète pas. Et ça passe par tout ce qu'on est en train de faire. Reprendre les secteurs stratégiques qui ont été malheureusement arrachés au pays dans des conditions extrêmement nébuleuses. Remettre la transparence et la bonne gouvernance au cœur de l'action publique. Travailler à créer les conditions de la richesse endogène. C'est vrai, on va travailler avec le monde entier, mais qu'on se donne les moyens pour qu'aujourd'hui, si on fait 10% de croissance, que les 8% au moins restent au Sénégal. C'est ça le challenge. Or, jusqu'à présent, on avait une croissance extravertie. On annonçait 5%, 7%. Mais ce qui est sûr, c'est que les 80% de cette croissance sortaient du pays. C'est pourquoi ça n'a jamais créé de richesse. Ça n'a jamais résorbé la crise de l'emploi. Mais tout ça, c'est un construit. Ça ne se décrète pas d'un jour ni un mois. Un État, ça se bâtit méthodiquement, brique après brique, mois après mois, année après année. Et c'est à cela que nous invitons les Sénégalais. Et ensuite, la création de la richesse, comme je l'ai dit tout à l'heure. Il faut créer d'abord la richesse avant de la distribuer. Un pays qui est surendetté, vous savez bien l'héritage qu'on nous a laissé ici. On avait prévenu les Sénégalais. Si vous prenez plus de 70% de toutes vos recettes pour payer des dettes, vous n'avez pas de richesse à partager. Nous faisons des gymnastiques énormes
pour continuer à garder un certain nombre de facteurs stables, payer les salaires, diminuer le coût de la vie, ainsi de suite. Vous ne pouvez pas imaginer les efforts que nous faisons, mais nous devons tous nous ceindre les reins pour travailler à créer de la richesse, nous débarrasser de cette dette qui est un poids. Mais c'est tous ensemble qu'on va le faire. Ce n'est pas le président de la République, ce n'est pas le Premier ministre. C'est tous ensemble qu'on va travailler à le faire. Ça, c'est extrêmement important. Et enfin, la justice. Un pays sans justice est un pays forcément sous-développé. La justice est au début et à la fin de tout processus de développement. Même les investisseurs, l'un des premiers indicateurs, à part les infrastructures, le coût fiscal, la justice vient même avant le coût fiscal. C'est de dire, est-ce que mes investissements seront sécurisés juridiquement si j'investis des milliards dans ce pays? Donc la justice, elle est importante et ce chantier n'est pas encore entamé, a fortiori finalisé. Les mêmes tares que nous dénoncions sont encore là et il est important que la justice s'applique de la manière la plus transparente mais la plus égale également à tous les citoyens. Tous les citoyens. Si il est établi que la loi a été allègrement violée, il faut que la justice, avec des preuves concrètes, des procès équitables, pas des dossiers fabriqués contre X ou Y, à partir de ce moment, quel que soit le rang de la personne, il faut que la justice puisse s'appliquer. Et il y a aujourd'hui des dossiers qui sont en latence, qui attendent depuis longtemps et qui ne sont pas traités de manière conséquente. Et c'est pourquoi aujourd'hui le peuple n'y croit plus tellement à une bonne application de la justice. Et c'est un chantier qui nous interpelle tous. En ce qui me concerne, malheureusement, en fonction, dans les limites de mes pouvoirs, je fais ce que je peux, mais c'est un chantier qui interpelle tout le peuple sénégalais, qui interpelle le gouvernement, qui interpelle la justice elle-même, tous les acteurs de la justice, et nous devons y travailler. Et enfin, le message panafricain. Depuis 10 ans, je dis aux gens qu'il est possible d'être développé, même en étant un petit pays. Mais il n'est pas possible d'être puissant. Or, ce qui se joue à travers le monde aujourd'hui, c'est des puissances. Mon rêve, c'est de voir l'émergence d'une puissance africaine. Et je pense que l'Afrique de l'Ouest a tous les atouts. Il y a une certaine intégration culturelle entre les Africains de l'Ouest. Une forte mobilité des populations. Il y a des identités fortes, des identités similaires à travers tous les pays de l'Afrique de l'Ouest. Nous avons pu mettre en place une organisation qui est celle qui fonctionne le mieux parmi les organisations sous-régionales en Afrique, qui est la CEDEAO. Et un petit cadre qui nous concerne, nous, lui ou moi. Tous les ingrédients sont là. Il faut que le leadership politique porte ce plaidoyer, mais en attendant, il faut que les peuples, parce qu'une intégration des leaders sans les peuples n'est pas une intégration. Et moi, je rêve sur les 20 prochaines années de la construction d'une puissance sous-régionale, africaine, panafricaine, qui nous permette de compter sur le plan économique, sur le plan politique, mais également sur le plan militaire, là où les décisions se prennent, qu'on puisse être siégé également, pour que l'Afrique ne soit plus ce parent pauvre de la scène internationale. Donc je vous remercie pour cette interview. D'abord, à quand la réhabilitation du pont Imbadiane et l'ouverture de l'aéroport de Ziguinchor? La deuxième question, c'est les 3 bien sûr, soldats qui sont décédés au Nord-Syrien. Aujourd'hui, quel commentaire faites-vous bien sûr de cette actualité? Pour l'aéroport de Ziguinchor, en venant, j'avais même voulu atterrir à l'aéroport. J'avais demandé au ministre des Transports et au ministre des Infrastructures de voir est-ce qu'il était possible d'atterrir à Ziguinchor. Ils m'ont dit qu'ils sont en train de faire la dernière couche d'enrobé et que l'engagement qui a été pris de livrer cet aéroport en fin avril sera, Inch'Allah, respecté. Nous sommes tous pressés que cet aéroport rouvre et ça permettra de faire les travaux sur la route de Cap Skirring de manière beaucoup plus sereine. Mais je crois que les ministres vont respecter cet agenda-là et que bientôt cet aéroport sera réouvert, Inch'Allah. Pour le pont Émile Badiane, nous avons inscrit cette année dans le budget. Vous savez, nous avions lancé le marché. Une entreprise, un consortium entre une entreprise chinoise et une entreprise sénégalaise avait gagné le marché. Mais malheureusement, la situation de la dette et la suspension de notre programme avec le FMI a fait que le financement qui devait être donné par Exim China, ils ont considéré qu'ils attendent l'évolution de nos discussions avec le FMI. Et j'ai dit on ne peut pas attendre. C'est pourquoi j'ai parlé tout à l'heure de souveraineté. Vous voyez là où c'est important d'avoir sa souveraineté. Ma stratégie, si Dieu nous aide, c'est que tous nos chantiers stratégiques
qu'on n'attende plus un financement de l'extérieur. C'est pourquoi sur le budget 2026, j'ai inscrit 30 milliards de crédits pour qu'on finalise des études et que la pose de la première pierre puisse se faire le plus tôt possible cette année 2026 et qu'avec partenaires ou sans partenaires, nous puissions commencer avec nos propres moyens. Nous sommes en train de travailler à ça et je pense que bientôt, on viendra faire la pose de la première pierre. On a dit aussi que nous ne voulons pas, la doctrine du président, c'est de dire, partout où on fait la pose d'une première pierre, le lendemain, la deuxième pierre doit être posée. Ce que les gens faisaient, on vient, on fait des cérémonies, on pose la première pierre et puis les gens disparaissent pendant 5 ans. On ne veut plus de ça. Donc si on vient pour poser la première pierre, c'est qu'on doit commencer les travaux. Et c'est pourquoi nous sommes en train de finaliser. Nous sommes conscients du danger, mais nous y travaillons. Enfin, pour la question que vous avez soulevée, je voudrais d'abord présenter mes condoléances aux familles éplorées. C'est toujours des pertes entre Sénégalais. Quand vous voyez la liste des soldats qui sont tombés, il y en a de toutes les zones du Sénégal. Il y en a 2, je crois, qui sont ici de la Casamance, Oufali Sonko et le Badji. Il y en a qui sont d'autres zones du Sénégal. C'est des pertes douloureuses. Certainement, de l'autre côté, il y a des pertes peut-être plus importantes, mais c'est tous des Sénégalais. Je voudrais réitérer ici ce que j'ai dit depuis longtemps. Si vous vous rappelez, lors du meeting de Bignona en 2019, j'étais candidat à l'élection présidentielle. J'avais réitéré que si nous sommes élus, nous ne pouvons pas tolérer qu'il y ait une zone d'exception au Sénégal. Aucun centimètre du territoire sénégalais ne constituera une exception. Et que nous nous donnerons tous les moyens. Notre souhait, c'est dans les plus brefs délais d'en finir avec cette histoire, mais dans la négociation, le consensus et la paix. Nous sommes très avancés avec certaines factions, comme vous l'avez vu, moi-même j'ai été à Bissau pour parapher un accord. Et sur ces zones-là, tout est calme. Nous les encourageons à continuer dans ce sens-là et à sortir de cette situation, à revenir dans la vie civile, réintégrer la société, et l'État est là pour accompagner. Beaucoup de mesures ont été prises pour les États civils, faire leurs papiers pour eux et leurs familles, les accompagnements pour leur permettre de s'insérer dans la société. Globalement, c'est devenu résiduel. Et ce n'est plus une affaire d'indépendance, c'est une affaire de culture de cannabis. Les ratissages de l'armée, ils sont pas face à des revendications irrédentistes, ils font face à des zones, des périmètres consacrés aujourd'hui à la culture du cannabis, laquelle récolte aujourd'hui est en train de faire des ravages au niveau des populations. De la Casamance et du Sénégal tout entier. Un État responsable ne peut pas accepter ça, c'est une question de santé publique. Et nous allons continuer à dire à nos forces de défense et de sécurité, à l'armée nationale, de faire le travail qu'il doit faire dans toutes les zones où il y a ces cultures, pour qu'on n'ait pas des sanctuaires consacrés à ces cultures illicites et dangereuses pour la santé. C'est regrettable qu'il y ait encore des pertes en vies humaines. Et il y a eu une perte à l'issue d'accrochages, d'autres c'est un accident. Mais nous nous donnerons tous les moyens pour qu'il n'en soit plus ainsi. Si les gens sont dans les dispositions de discuter, de sortir, parce que désormais c'est quelques groupuscules, ce n'est plus ce qu'on a connu ici quand on était enfant. S'ils sont dans les dispositions, nous leur tendons la main. J'ai toujours dit que je suis prêt à rencontrer, à aller partout, y compris à les trouver là-bas pour qu'on en finisse. Mais autrement, l'État se donnera tous les moyens, avec toute la rigueur qu'il faut, avec toutes les forces dont il dispose, pour sécuriser le territoire national et en faire un territoire pacifié, pour que les populations puissent revenir, s'installer dans le cadre du plan Diomaye pour la Casamance, œuvrer à vaquer à leurs occupations, reprendre leurs activités économiques, leurs activités agricoles. Et c'est cela que je voudrais dire, tout en réitérant toutes mes condoléances aux familles éplorées et les assurer qu'ils auront tout le soutien de l'État. Et les enfants certainement seront inscrits comme pupilles de la nation pour que l'État puisse continuer à les aider. C'est bon. Non, c'est important. waaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci laaj yi nga laaj bu ci njëkk mooy aéroport Ziguinchor bi moom defe naa li ci des bëreetul bi may ñëw nii dama wax ministre Déthié Fall ak ministre Yankhoba Diémé ndax kii moo yor transport aérien kii yor infrastructure ne leen su ma sañoon di damay atterrir Ziguinchor directement bi ñu xoolee waan ma ne ma
dernière couche enrobé bi parce que xam nga avion fu muy wàcc bokkul ak tali bu oto di daw donc couche yu bëri la ñuy def mu ne ma ci dernière couche bi la ñu nekk te bu soobee yàlla ñoom date bi ñu joxoon mooy maximum le 30 avril bu soobee yàlla d'ici là aéroport bi dina pare ñuy yaakaar ni dina amee noonu parce que xam naa ni ministre yu farlu lañu te liggéey bi ñu ciy avancé ñaareel bi mooy pont Émile Badiane pont bi it ñun xam nañ li ci ne te jël nañu tous les engagements pour régler ko rapidement defoon nañu bi ñuy doog a ñëw 2024 monter dossier bi lancer appel d'offre bi ba ñi ko gagné woon benn société bu Chine la bu ànd ak benn société Sénégal financement bi ñu waxtaanoon ak Exim China nga xam ne mooy seen banque export ba mu waroon ñu jox financement bi ay milliards yu bëri la nag ay centaines de milliards la te pont bi ñu bëgg a def pont bu mucc ayib la ndax day yóbbaale yoonu tooboor bi nga xam ne daanaka chaque 5 ans lu ñu defoon bi yàqu donc dañ koy defar benn defar boo xam ne dootul am problème mais dina yóbbaale lu bëri biir Ziguinchor ay travaux annexes yoo xam ne yenn yoon yi yenn artères yi léegi bi ñu defee loolu ba pare li ñuy wax la crise de la dette mooy bor bi nga xam ne nguur gi fi jóge bana ko fi bor bi feeñ Fonds monétaire international amatuñu programme ak moom te xam nga àdduna bi ni muy doxee mooy réew yëpp dañuy xaar ba xam ndax Fonds monétaire joxe na accord am ba pare ñuy doog a am xel mu dal ci liggéey ak yow léegi suñu mbokk chinois yi nañu ñu teggi nañ seen tànk pour le moment ba fii léegi mbir mi gën a leer man bi ma demee Chine waxtaan nañ ci ba yu bëri fi mu ne nii ñoom ñu ngi koy bàyyi ndànk-ndànk boo seetee autoroute bi waroon jógee Mbour dem Kaolack libéré nañ financement bi programme forage ruraux itam libéré nañ financement bi amaana bi nañ libéré financement bi ci lu yàggul mais ñun dañoo dem ba jàpp ni sànq dama wax souveraineté mooy moom sa bopp lii yëpp ci ñàkk souveraineté la ndax réew yooyu ñoom suñuy defar seen yu mel ni soxlaw ñu dem uti ko feneen moo tax loolu laay njëkk a woo sénégalais balaa nga naan naam ne fa le sénégalais est très fier et c'est bien mais fierté ba dafa am lu mu war a ànd ak mooy nga mënal sa bopp moo tax bi ñuy def budget bi donte suñu situation jafe na ci jamono ji mais dama ne chantier yu mag yi nañu fexe ba inscrire ay crédit pour démarrer ko suñu bopp keneen ku ñu si fekk si baax na lu mel ni réseau gazier bu Sénégal nga xam ne war naa soppi xar kanam bu Sénégal lu mel ni pont bu Ziguinchor bi ak yeneen yu mel noonu dama leen inscrire ay crédit pont Ziguinchor bi bind nañ ci 30 milliards boo xam ne mu ngi ci budget bi pour ñu terminer études yi def première pierre bi commencer les travaux ndànk-ndànk ñuy budgétiser bu leneen ñëwee nag alhamdulilah. enfin li nga wax ci suñu doom suñuy rak suñuy mbokk yi nga xam ne daanu nañ fii ci fan yi mu am kenn koo xam ne jàmmarloo bi am seen digganteeg waaye fipp yi moo ko faat mu am keneen koo xam ne moom ñeneen ñett ñoo xam ne accident la du jàmmarloo waaye dafa am lu kalaate ci seen gànnaay gu ñu yoroon ñoom dañuy njëkk di ñaan yàlla mu yërëm leen te jéggal leen gëm naa ni sax loolu am na ndax ku faatu ci anam yi man jàpp naa ni shahid nga waaye du tee dinañu ñaan yàlla na yàlla jéggal te yërëm leen yàlla na suuf oyof seen kaw di leen jaale seen i mbokkit jaale gu fori sori di profité it di jaajëfal suñu force de défense et de sécurité Sénégal li gën a précieux lu ñu am mooy suñuy force de défense et de sécurité ndax boo xoolee li xew ci yeneen réew yu bëri da nga war a gën a naw suñu armée suñu gendarmerie suñu police tout n'est pas parfait mais dañuy continuer di liggéey pour améliorer ko waaye nous avons des FDS républicains yoo xam ne xam nañ fi ñu war a yem seen liggéey la ñuy def yem ci kenn mu leen dugal ci yenn yi li weesu amoon na ay ñol yu ndaw waaye yóbbaalewul ñu bëri kon loolu day wane ni on a une des forces de défense très républicaines ñu koy sant yàlla war ñun ñëpp ñu war a continuer di leen jàppale ci loolu teg ci nag ni damay fàttali li nga xam ne mooy suñu principe de base wax naa ko fii bi ma ñëwee 2019 ci campagne bi en tant que candidat Bignona Sénégal dama jàpp ni sax réew mu ndaw a ndaw la suñ ko mënoon yokk ko kon du mus a wàññi ko 196 kilomètres carrés dafa tuuti man su ma sañoon espace CEDEAO bi yëpp benn réew lay doon kon mënuñu accepter benn pepp suuf sax ñu wàññi ko ci seen. mais léegi dugalante bi am na ba tey mënoo xàmme kan mooy kan du ci diine du ci xeet
du ci religion du ci ethnie du ci région boo xoolee suñuy équipe nationale xool suñuy gouvernement xool nit ñi ni ñuy dugalante di séyante seen biir joolaa mën a takk olof olof mën a takk séeréer séeréer mën a takk pël loolu c'est extraordinaire ku xam réewu Afrique ni muy doxee di nga xam ni c'est une chance unique kon ñun ci yooyu la ñuy liggéey ñi nga xam ne nag tey dese nañu gànnaay jàppatuma ni wax ji léegi waxu indépendance la am na ñu koy wax ba léegi mais ci principe lañ koy waxee rek mais jàppatuma ñun yaroo fii 20 ans ci gannaaw 25 ans 30 ans ci gannaaw xam nañ ni mbir mi soppiku na bu baax li gën a andi problème mooy sinébar bi nga xam ni ñu ngi koy bay ci zone yooyu loolu nag nguur mënu koo nangu parce que sinébar dafa day lor suñu xale yëpp dem ba tàmm sinébar di ko muucu li muy yàq dafa bëri moo tax buñ ko defoon Bawol wala ñu def ko Ndar wala ñu def ko Fuuta dinañu wax suñu FDS ñu dem dindi ko kon Casamance mënul doon exception loolu ndigal gu leer la ci président de la République joxe ñu koy appliquer di ko suivre chaque jour fépp foo xam ne ñu ngi fay def loolu dinañ ko dindi nañ engagé nag tous les moyens qu'il faut pour loolu dindee ko bu loolu weesoo nag ñu ngi continuer tàllal suñu loxo ñëpp jot na ñu génn ci lii amul jëmukaay amul mucc kon looy woote pendant 40 ans te ab village sax contrôlé wu ko xamal ni lii amul mucc ñun ñëpp benn lañ ña fa nekk suñu mbokk lañ man je l'assume samay papa lañu samay frère lañu samay sœur lañu je l'assume publiquement ku mu neex nga dema lii nga wala lële waaye lii ñu nekkee nii amul mucc te tegul ci yoon kon nañu génn ñu toog waxtaan bokk réew mi tabax ko xool nu ñuy créer unité bu gën a yaatu ci Afrique mais pas nu ñuy daggaatee réew yi kenn ku nekk am sa benn 50 kilomètres carrés amul njëriñ àdduna doxewul noonu souveraineté nag dafa am solo ci li may dellu si affaire pont bi moo tax ci loolu lay tëjee di ci continuer woo Sénégal yi ba ci la défense de nos valeurs culturelles souveraineté da ci am solo ndax da ngay gis réew moo xam ne day jox financement Sénégal démb gis naa ko ci réew bu ñuy wax xam nga Luxembourg la xam nga benn réew ci Belgique ne waaw roi bi ñu voté ci affaire ngóor jigéen yi naqar na leen ba bompul dañuy téye seen financement may leen duñ leen xaar ngeen téye ko sax ñun ñoo leen bind leen téye leen seen xaalis waaye message bi ñu ci war a jàngat ñun Sénégalais yi mooy li ñuy woote it il faut qu'on se donne les moyens mën koo doxal ba mu mat sëkk kon ñu leen gërëm di leen sant salaamaaleykum